asalaamaaleykum mbokk yi tey nag yóbbal bi mi ngi aajowoo ci amu ñu ñu jiite maa ngi ko tuddee sax Diomaye ak Sonko fesal leen seen moomeel li waral loolu moo di dañu toll ci jamono jooju dafay nekk jamonoy déclaration de patrimoine déclaration de patrimoine tëralin wa nga xamee ni la ku ñu jox responsabilité ci nguur ci état mooy nga yor alal ñëpp bu budget ba matee milliard rek da nga yoon daf la sas nga def sa déclaration de patrimoine mooy nga wane ni kat sama alal ñi la toll bi may tàmbali liggéey boobu soo jógee ci liggéey bi tamit yoon da la sasaat nga daal di def déclaration ni kat ba may pare liggéey bi sama alal fii la toll loolu boo gisee ñu tëral ko tëralinu saytu la xool ba xam ñi nga xam ne ñoom lañ dénk alal yi ñëpp jaaral nañ ko yoon mbaa sàkkuñu ci saaxee ko loolu defe naa ni ci yorenum réew mën nañoo jàpp ni avancement bu mag la te Sénégal tànk yooyu mën nañu wax ni que ci réew yi nga xam ne que dañ leen cee ràññee ci gox bi ci la bokk loolu nag bi mu amee kon sart bi moo di ñetti weer yu njëkk yi bu dee président de la république sax naam weer wu njëkk wi ci la war a def déclaration de patrimoine kii di président Bassirou Diomaye Faye def na ko waaye moom déclaration de patrimoine ñu koy jébbal conseil constitutionnel wane la mu am wane alalam ni mu toll conseil constitutionnel daal di koy téye bu demee ba wàcc ci liggéey nag day dellusiwaat conseil constitutionnel daal di ñu leen kat man bi ma paree sama alal ñii la toll kooku conseil constitutionnel mooy saytu ba xam lam ca am ak la ca yokk am dafa wàññeeku kooku mbiru conseil constitutionnel moo xam ne mu koy doxal noonu tamit ñeneen ñi dul président de la république OFNAC lañ koy def OFNAC mooy office national de lutte contre la corruption ci ñetti weeri jëkk yi lañ la wax nga def ko kooku muy premier ministre bi di Ousmane Sonko ak ci bokk ci gouvernement ak ñenn ñi nga xam ne pal nañ leen ci ay poste direction générale ñu ci ëpp wala ñu ci bari boobu def nañ seen déclaration de patrimoine fan yii ñu génn yóbbu ñu ko jébbal ko OFNAC mooy kuréel gi nga xam ne tey Serigne Bassirou Gueye moo ko jiite ñu ci wutu woon soxna suñu wax Seynabou Ndiaye Diakhaté ñoom ñëpp ay magistrat bi nga xamee ne nag loolu am na ñëpp dañ ko rafet ndaxte OFNAC dafa nekk kuréel googu ni wax naa ko sànq ci luy dooleel saytu am yorinu réew la boo xoolee sax fan yee ci ginnaaw Fonds monétaire international muy FMI bi mu fi ñëwee fan yee ci ginnaaw li mu gën a rafetlu ci doxalinu Sénégal mooy dooleel li ñu dooleel OFNAC seen communiqué sax feeñ na ci loolu tamit dafa fekki wax yi wala jëf yi président de la république Bassirou Diomaye Faye ndaxte président Bassirou Diomaye Faye ci dogal yi mu njëkk a def bi mu toogee mooy ni rapport yi nga xam ne OFNAC da koo defoon ak rapport yi nga xam ne Cour des comptes da koo defoon nañ ko fësal biral ko askan wi xam lu ci ne ak ku ne noo doxee bi nga joxee alal réew mi nga war koo saytu loolu rafet la moo tax it ñu koy ñaax mu gën a xóot ci mbir mi ndaxte ku mel ni inspection générale d'État kuréel ga nga xam ne mi ngi nekk présidence de la république di saytu yorinu alalu réew mi def ay rapport di ko jëbal président de la république rapport yooyu ba luñ ciy romandaat kooku nag président rek mu am sañ-sañu fësal rapport yooyu génne ko ñëpp xam ko kon nag bu dee dañoo bëgg a leeral rek kon rapport inspection générale d'État yooyu dina baax tamit président bi Bassirou Diomaye Faye déclassifié leen daal di koy génne ñu xam lu ci ne loolu yëpp boo ko gisee ay yorinu réew la dañ koy rafetlu kon FMI ak citoyen sénégalais yi rafetlu nañu li nga xam ne déclaration de patrimoine yi gouvernement bi jiite ko ak premier ministre def nañ ko li ci des nag mooy def ko jébbal ko OFNAC lenn la waaye askan wi xam li ci ne tamit leneen la te askan wi jaadu nañu xam li ci ne li wax ñu ni askan wi jaadu nañu xam li ci ne poñ yu bari la wala lu ko waral bari na li ko njëkk moo ne ñoom kat bañ nekkee ci nitu réew mi dañoo xamle woon ni bis bu ñu jotee ci réew mi seen déclaration de patrimoine ak li ñu am ñëpp dañ koy xam kon tey bu ñu toogee ci réew mi war nañoo wane ni am nañu nit su ko defee kenn du leen tuumaal wala kenn du leen jiñ alal bi ñu amut ndaxte kat bari nañu njort ni ñoom dañ doon xaxare Amadou Ba naan fonctionnaire milliardaire la waaye ñoom it bari seen alal boo ko xayma mën naa ëpp ay milliards wala lu toll ni Amadou Ba am wala lu ko ëpp ku ne gis na ni que Bassirou Diomaye Faye bi mu nekkee candidat yoon tegu ko woon sax waaye dafa woon déclaration de patrimoine génne ko ba ko génne indi na coow ndax wala dañ alal ja nga xam ne ba dañoo dar seen gémmiñ ni moom fonctionnaire bu dafa fukki at ak juróom ci liggéey naka la mën a am alal ji comme lu ko waraloon mooy ay suuf ñu ko doon may lu ko waraloon mooy ay fonds communs yu xen da ko doon jot kon nag tey bu fekkee loolu am na mu indi woon coow
kon dina jaadu ñoom ñi nga xam ne nekk nañ ci gouvernement bi te bokkoon ak Bassirou Diomaye Faye ay taxawaay dina gën askan wi gën a xam lan la ñu am même sax président Bassirou Diomaye Faye ba mu génnee déclaration de patrimoine maanaam dañ ko laajee ni ko lii mu dal njëg yam fa joxe wala na ko xaymaa woon ñu ngi jàppoon dañ ko dëppoowul ak yoon wala yenuwul maanaa ba bañ ko ci laajee tiñal ko ci damay soog a génn kaso aw moon jotu évaluer sama patrimoine léegi nag ginnaaw bi aussi boobu ba léegi lu ne xew na fi ci réew mi kon nag am na jotu am ay expert am na jotu waxtaan ak ñuy évaluer ay kër ba wax loolu nii mënees na koo dégg kon nag moom it dina jaadu mu waneen sama alal nii la toll ak yi lay jar ñu xam ba xam alal jooju ni mu toll ëllëg si biir ku koy am loo ciy saytu nga mën ko ciy saytu li taxit mu am solo moo di 2012 ku ne dafa fàttaliku ne bi fi Macky Sall génnee déclaration de patrimoine bi ñuy soog a falu ñu ne coow lu bari dañu dafa am ay milliards ku ne di lijjanti fu milliards yi jóge ak fu mu jóge wut ñoo xam ndax loxoom set na am loxoom setul kon nag la ñu doon xaar ci Macky Sall 2012 mu leeral ko kon ñii tamit war nañu yow gën a laaj surtout que ñii nga xam ne ñoom dañoo sax teg seen tànk ci ni jubal jubanti ci loolu la ñu nekk kon nag loolu tamit dina tax ñu war a mën a gën a laaj ñu biral déclaration de patrimoine yooyu ñëpp jot ci leneen li nga xam ne tamit am na ci moo di déclaration de patrimoine li tax mu am solo moo di dina baax askan wi xam kon ndax askan wi ku ne yaa ngi dëkk ci dëkk bi am nga ay dëkkandoo am nga ay am di jaam am nga ñu mën liggéeyandoo ku ne gis na fi ñuy may ay nit ay suuf ku ne gis na fi ñuy jox nit ñi alal ja nga xam ne xëy na wala ñuy lijjit ay dossiers yi mën nañ caa am dara ba tax ku nekk di tuumaal ku ne ñoom sax ñoo fi ñu nañ def ay lanceur d'alerte bu ñu falee ni ko képp ku gis alal ja nga xam ne ni da ko moom yor alal réew na nga ko signalé ñu xool nuñ ko mën a lijjantee seet ba xam alal ja lew na am lewut ginnaaw bi ñoom ñoo ko sant seen ban dañ leen di neexal ak di leen aar kon nag ñoom it seen wàll boobu waroon nañu ak réew mi ñoom bu ñu amee alal wala ñu jiñ leen alal war nañ koo mën a leeral loolu defe naa ni li nga xamee ni que lu ñu war a jot a leeral askan bi gën koo xam man nag bu ñu wax waxu suuf ndax du jàll day nekk wax jën xëy daf maa intéressé ndaxte yàgg dañu ma fee tuumal ci mbirum suuf ma taxaw baamtu ko war ko tey laa ko gën a wax yàlla suturaal na ma ba nga xam ne ni que tey li ma mën a wax Ousmane Sonko mënu ko wax Bassirou Diomaye Faye mënu ko wax ñu bari ci ñoom mënuñu ko wax moo di état musuma may mètre carré suuf kon tey bu may wax naan nañu leeral suuf si leen may sama bopp taxut wala làqatuuma man dama koy wax parce que yëpp dégg ko kon nag ñoom ñu doon jiñaate ak tuumalaate te ñu xam ni que nangu nañ ko ñoom seen bopp sax am na ay parcelles yu ñu leen jox may leen suuf yu dul jeex ay hectares ba mu nekk seen déclaration de patrimoine nañ ko génne ñu ko bëcc penc bi askan yëpp gis ko ndaxte kat maa ngi fàttaliku léegi naan maa ngi di wax léegi déclaration de patrimoine président Bassirou Diomaye Faye defoon du nekkee candidat boobu ma ni yoon sasu ko woon waaye moo jëlul ci coobare boppam def ko kon nag bu fekkee moom ba mu nekkee candidat faloogul yoon sasu ko mu waleen ni lii laa am ñu gis ca ay bërëb ñu ko daggal ay hectares suuf ci Sénégal may ko ay kër ci kaar yi nga xam ne moom la nit ñi gën a xemmem ci Ndakaaru lan moo war a mën a tax kon beneen sénégalais bu mel ni moom waree su koo mën a daggal suuf ci Sénégal wala ñu jox ko ci biir Dakar wala ñu jox ko feneen ci gox Sénégal moo tax barki dem boo jaay bi ñu gisee premier ministre Ousmane Sonko dem taxaw Anse Bernard di wane ay kër gi ñu daggal ay nit wala ay suuf ñu daggal ay nit ñu bari ne da leen a jàpp dañuy waaw moom lan moo war a tax mu am sañ-sañ ñu mën koo daggal suuf yu dul jeex ay centaine de terrain ya nga xamante da koo jaay def ci poosam loolu am nañ ci ay firnde yu wér te du ko wet ndax bu ko weddee na génn déclaration de patrimoine am te du ko mas a def ñu ni kat kon moom lu tax moom président am ay hectares feneen ay ministre am ko ak keneen ak keneen am ko feneen ba beneen sénégalais war ko mën a am suuf ju ko état jox feneen loolu dëgg dañoo war a jàpp ni kon ñoom ñoo yelloo lu ëpp yeneen sénégal yi ñu war a yelloo ci réew mi kon loolu indi na laaj ba nga xam dañ koo sam ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ indi tey ndaxte kat mënumaa nangu ñu taxaw joxoñ ni suuf si ci dañ koo daggal jiw te waxul ñu ci seen tur sax dañ ne suuf si dañ ko dagg jox ko ay nit te yow ñu daggal la suuf te waxoo ko kon nag lu tax ngay tuumaal ñeneen ñi wala ngay joxoñ nit ñi baaraam te yow ci wàllu sa bopp la tudd sa yëfi bopp kon loolu defe naa ni lu jar a lijjanti la li nga xamee ne nag moo di li Ousmane Sonko defoon ci Anse Bernard di wane suuf loolu tamit wax dëgg yàlla war nañ cee mën a taxawaat ndaxte ba mu taxawee daa taxaw ni suuf saa ngi nii dañoo dang suuf si jox ko ay nit lan moo tere mu tudd nit dañ ko jox moom bu dee premier ministre la mooy administration yor na ay këyit ba xam ne dagg nañ ko jox ko ay nit ñi dañoo am tur am sant bu dee ay société la xam ne société ku ko moom xam ne société bi mu tudd ndax ñu ngi ko tudd wala nangu ko tudd
li ci xel di jaar si nag moo di ndax tey bu ñu dikkee nii hey mbir a ngi nii kët ndax du am ñoo xam dañuy rocceeku ci su dee waxtaan ak moom guddi pour lijjanti ko ndaxte nag dëgg ñuy defar ay appartement yi ak yenn kër yu bakkanee ci Ndakaaru bariwuñu nga xamante nañ kon léeg-léeg lu ci bari bu xewee dañ ko yëg kon nag loolu tamit ñu jaral indi leeral la. beneen pàcc bi nga xam ne ni moo nekk ci yóbbal bi mi ngi toll ci mbirum lempo ndaxte kat ku ne dégg na fi fan yii coow lempo lëmbe na dëkk gouvernement bi nee na nit ñi dañoo war a fay lempo loolu ñëpp nangu nañ ko xel nangu na ko tamit am réew lempo ko yor ndax ci li ñuy jëlee ci koom-koom ak li ñuy fayeeku ci nit ñi ak activités yi ñuy def mooy tax ñu mën a financer budget état ak xëy na di ko mottalee ay bor yi am wala alal bi Sénégal di jéggi bitim réew kon loolu yëpp xel mën na koo nangu te lu jaadu la. wax dëgg yàlla ñi nga xamee ne ñooy ŋàññi patron de presse yi war nañoo seetal seen bopp ndax ñoom yàlla xam na ba xam ñi ngi fay impôt am déet moo tax sax ci yóbbal bi ma laaj leen génne leen seen i këyitu impôt ñu gis lu tax ma laaj ko moo di leen ku ne daa xam ne ñoom am nañu ay suuf yu leen fi jox ñu jaay ko ndax déclaré nañ ko impôt loolu lu jar a lijjanti la ku ne xam na njaayum suuf ni muy demee fii te loolu aussi li mooy day dellu ci li ma jëkkoon a wax rek nañ gën a déclaration de patrimoine ñu daal leen wan la nii kat xëy na dañ koo nëbb wala dañ koo làq te waroon na cee nekk te feeñu ci kon nag kon ki nga xam ne da ngay diggee sangaay te doo sang jar daan lijjanti te mbirum impôt ñoom dañ cee war a mën a maandu ndaxte bu tax dañ cee war a maandu sax mu cee nekk ndax ñoom ñoo yor réew mi kon ñoo war a doxal impôt waaye la dina war a ñu ànd ceeg sago li tax ñu leen laaj ñu ànd ceeg sago mooy ñoom biñ fi nekkee nekk ay syndicalistes bañ leen di fay ay fonds commun dañoo grève fii tënk administration fiscale bu mënatu la dox paralyser état ndax dañoo bayoon seeni fonds commun yooyu nga xam ne dañ leen koy fay ñu fayee ko ci impôt ku doon bañ loolu ba jaral la nga yàq liggéeyu état bi nag dëgg boo gisee teg la nga xam ne impôt boobu bi dafa leen dafa gis ci man nan ko waxtaane man ko boobu na waxtaan ci déglu ko ndax ñoom dañ leen a déglu woon ba may leen lu ñu mayul benn fonctionnaire ndax ñoom seen fonds commun yooyu dañ leen koo nangul waaye impôt bañ leen ciy laaj lañu ko mujj def leen modèle bu mel ni comme ni député yi ñu fayee impôt benn fonctionnaire ci Sénégal amul lu mel ni que ñoom ñii tey yor réew mi muy Bassirou Diomaye Faye di Ousmane Sonko ak Waly Diouf Bodiang ñoom jiite woon syndicat bi doon def grève yooyu kon loolu fi la ñu fekk démbal ba ci démb fi la ñu fekk kon nag aussi léeg-léeg dañuy fàttaliku dem pour mën a xool ni ñuy taxawee waaye nag impôt boo koy dégg tamit day nekk booy fayeeku l'impôt day fekk nga teg ci loolu ni attan na ko tubaab bi sax dañuy wax naan trop d'impôt tue l'impôt lan moo tax ñu wax trop d'impôt tue l'impôt mooy boo dikkee di fayeeku ñu ci loolu ni mënu koo fay la tax muy yëngatu sax day mujj fay day mujj tëj tey boo dikkee di fayee ko benn entreprise ba tëj ko kon dootu la mën a fay impôt ndax bu fa nekk bala nga di naam ne fa kon bu fa nekk dootu la fay impôt moo tax booy xool ci mbirum doxalinu état ci réew yëpp la dañuy xool secteurs yi nga xam ne dañoo néew doole wala secteurs yi nga xam ne dañu am li ñuy wax xëy na particularité dañ leen di wutale ak ñëpp tey boo jëlee li nga xam ne moo indi coow ni tey di affaire média yi mooy këru tas xibaar yi tey bu xoolee lempo bi ñu leen di teg kii gas suuf li ci belli or kii gas suuf li ci belli pétrole kii jaay ceeb kii jaay suukar kii jaay dawlin ak kii jaay téléphone mook média yi ñoo bokk système bu ñu leen di imposé impôt bu ñuy fay kon xam nañ que koom-koom de tolluwul doole ji tolluwul kon la ñoo ñuy fay yaakaaroon média yi dañ ko war a mën a fay loolu muy benn dañ koo xam ba nga xam ne réew yu mel ni France réew yu mel ni Canada réew yu mel ni Suisse réew yu mel ni États-Unis am nañ ay réew africain xam nañ def na tudd dañoo def code ba nga xam ne ni dafa yombal wala woyofalal as néew presse yi pour que ñu mën a fay impôt fay tuuti waaye fay la xam du leen gaañ loolu sax ci Sénégal am na fi ñu ko defal mooy boo jëlee secteur bi mel ni tourisme dañ leen dindil TVA 0% TVA at yi ci ginnaaw lañ ko fi doxaloon ci nguuru Macky Sall kon buñ ko mënee may ñenn ñeen pour jëm leen a dooleel jëm leen a suqali kon war nañ koo mën a may parce que presque ko demandé woon demandé nañ ko jamonoy Ablaye Wade wala nañ ko jamonoy Macky Sall la ñu daan tontu moo di buñ leen ko joxee kat day ñeneen ñi dañ koy bëgg a laaj moo tax nañ leen bàyyi ngeen nekk ndaw ak ñëpp bu ñu amee lu ñu leen di yéewanal leen ko ñun loolu mosu ñoo arrangé wax dëgg yàlla dañ ko mos a jàmbat teg ci gouvernement bi ay proposition ay étude ñu leen nii lañ ko gisee étude yooyu nag du lu ñuy fabriqué ñun dañoo bëgg ñu inspiré wu ci li nga xam ne moo xew ci yeneen réew mooy ñu jéem a jàngat ci li xew ci yeneen réew bi ñu waxtaanee code général des impôts bu bees bi nga xam ne jamono yi 2011 2012 la bu ñu koy tàggal Sénégal booba presse bi defoon ay proposition ci gouvernement bi presse bi duñ ci sax di continuer di ko laaj
président Bassirou Diomaye Faye bi muy soog a toog presse bi avant ñuy wax waxu impôt bind na ko Mamadou Ibra Kane mooy directeur mooy patron Africoms mooy génne journal Stade ak sunu lamb imprimeur la tamit moo jutee kuréel gi ñuy wax CEREPS mooy kuréel gi ëmb ñi moom këru tas xibaar yi bi nga xam ne ni président de la république Bassirou Diomaye Faye toog na da ko bindee bataaxal ni ko kat dañoo bëggoon gis la waxtaanee ak yow ci mbirum presse bi liñ ci mën a jëflante lettre booba maa ngi koy wax ci télévision c'est am dafa am ay seede 1er mai la Maïmouna Ndour pour 7TV ak Abdou Ndiaye bu 2STV ñoo jox lettre bi président de la république Bassirou Diomaye Faye ci loxoog loxo président bi tontu ci ñu binaat ko beneen lettre di coowul impôt yi amee toujours Mamadou Ibra Kane moo ko bind yónnee ko ba léegi président Bassirou Diomaye Faye tontu ci li ci indi jeexi jaaxa moo di moom ñi moom këru tas xibaar yi dalalu leen waaye ña cay liggéey la dalal ñu ni leen tët seen patron yi sàmmante wuñu ak seen i impôt loolu yoon nangu ko te xel nangu ko ñu ne nag waa lan moo tax yow kilifa gi moom këram bëgg a waxtaan ak yow ci mbiram nangu woo cee waxtaan ak moom waaye ñeen dekk ci biir kër gi nga bëgg a roccee ko wax ak ñoom loolu am na tey na xel lan la ci jublu wax dëgg yàlla loolu defe naa ne du taxawaay bu rafet bu wul la loolu tamit presse bi xamal na ko Bassirou Diomaye Faye li ci doon leneen la ma xamee tey bu ñu dikkee songu presse bi singil leen ba nga xamee ni xëy na kër yi tëj nañu xale yooyu ñu dalal di waxtaan ak ñoom naan leen seen i patron sàmmawuñu impôt bi ndax bu kër yi tëjee ñoom ñoo leen jox liggéey loolu tamit laaj bu war a samp la ndax ñoom joxuñu leen woon liggéey dem ba bërki dem patron de presse yu bon yooyu patron de presse yooyu ñuy sikk tey ñoo fi def ay centaine d' emploi def fi ay junni emploi boo jëlee li fi emploi ay kër yi quotidien wala Walfadjri wala 2STV wala RFM wala D-Média wala keneen wala 7TV wala keneen ak keneen lañ fa def wax dëgg yàlla mu neex mu naqari yore nguur gi tey mosuñu koo def ci réew mi ci koom-koom mosuñu ko def ci réew mi ci lu ko jëmale kanam kon nag tey bu ñu bëggee nasaxal ñooñu dina indi jeexi jaaxal nasaxal googu nag dafa mel ni dafa yemul ci presse bi rek dafa mel ni dañoo nanguwut doomi Sénégal ju am teraanga loolu tamit ñu jar a saytu la ñu jikko ju xamee ne war nañ ko dindi ci suñu doxalin la tey bu ñuy xool biñ fi dikkee naan dañuy wut ay lanceur d' alerte ñu yoroon téléphone yi wër ay kër di ko wane yëpp ay kër yi doomi Sénégal la ñuy wane wane wuñu kërub tubaab wala kërub naar wala kërub keneen te xëy na la ñuy doomu Sénégal war naa mën a liggéey am teraanga dëkk ci réewam juddu ci màgg fi liggéey fi tekki fi boo ko nangul nag te jàmbur boobu bu amee lu mën di am lu mu toll bu dee chinois ba wala indien ba la muy am di ay milliards yow safu la waaye doomu réew bu ko amee nga ni tey mu dellu ko lu tax mu koy am defe naa nag bu fekkee da ngaa yéene réew mi mu jëm kanam defe naa ne sa yéene réew mi des na wala war na koo seetaat dama ciy joxe ñaari firnde ku mel ni Babacar Ngom ñu moom Sedima ku ne xam na ni que ba mu dalee liggéey yeeg léegi di wut koom-koom di yëngatu di ñëw ak daanu boobu defe naa tey ñu yor réew mi ay tuut tànk lañu bu fekkee sax fekk na jamono yi fekk nañu gane àddina kon tey kooku bu demee ba taxawal dara loolu nit ñi àddina bi yëpp dañ ko cee naw ñëpp dañ ko cee xemmeem tey doomam Anta amul lu mu wax lu dul 9 juin bële passé le premier ministre Ousmane Sonko wax Grand Théâtre waxumul boobu ba léegi ñu singili leen ba su Babacar Ngom daa mujj ni day jaay këram googu nguur gi dal ci koom ba muy day jaay Sedima gàcce la ci Sénégal bu Sedima demee ci ay loxoy jàmbur loolu gàcce la ci ma waxat ko Babacar Ngom dañ ko war a sargal màggal ko ci dëkk bi ndax ku mel ni exemple lañ ko war a joxe ci seen réew mel ni Sénégal ma dolli ci keneen Baba Diaw itok yàlla na suuf sedd ci kawam ku ne xam na lu mu liggéey ci Sénégal ci biirum pétrole buñ demee ba nga xamee ne tey yàlla dogal na tey kooku nga xam ne ku mas a wax pétrole ak gaz ci Sénégal turam ngay jëkk a tudd mu nekk ingénieur ba nga xam ne da koo jàngoon ñëpp si ubbi société am nekk ci di jóg ak daanu ba yàlla may ko teraanga dañuy àddina yëpp xam nañ ko tey mu génn àddina kenn déggul gouvernement Sénégal àddu ci sargal ko wala jëmmal ko wala RTS sax nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk sargal ko wala màggal ko wax dëgg yàlla loolu dañuy jàpp naa ndax ñun bëgg nañu suñu capitaine d'industrie yi ñu taxaw wala ñu am gëdd wala ñu am daraja tey institut national du pétrole et du gaz ka ñu jàngalee xale yi nga xam ne tey ëllëg si ñoo war a yor pétrole ak gazu Sénégal dañ ko waroon tudde Baba Diaw loolu mooy teraanga ju rafet ñu ko delloo jukkal bu ñu ko war a delloo waaye defuñu ko dafa mel ni ñooñu nga xam ne dañoo tekki nguur gi day dal ci seen kaw loolu nag nañ ko taxawal nañ ko arrêté ndax ñoom ñoo ne ay patriote bi am patriote day bëgg am réew munoo tabaxum réew
te tabaxoo ko ak doomi réew mi mënoo ko tabax ni jëli ñu ko tabax ci bitim réew bitim réew am nañu ci njëriñ waaye nag lépp li ci jiitu mooy doomi réew mi kon nag loolu tamit war nañ cee bàyyi xel te di dina rafetal ànd bi dafa taxaw yi te xool ni ko gouvernement dafa war a jàppale ay industriel wala ay homme d'affaires yi dëkk ca biir réew ma di leen pousse di leen teete tey réew bu fi dem tey boo jëlee réew yi nga xam ne réew yu mag yi la booy wax ay États-Unis les GAFA mooy ñi nga xam ñoo nekk ay Google ay Microsoft ak ay Facebook ak yooyu gouvernement da leen di teete di leen dooleel ndaxte day jëmmal Amérique ci bitim réew ku ne gis na ni gouvernement Amérique ni mu taxawoo compagnie aérienne yu mel ni ay American Airlines wala ay Delta bi mu tolloo ci ay jafe-jafe ku ne xam na gouvernement Amérique nu mu taxawoo yenn industrie yi nga xam ne mooy industrie aéronautique wala industrie militaire wala ak même mbay bi nga xam ne Amérique da koy jaay di ko jaay bitim réew wala seeni société yi nekk ay société américaine di nekk ay Exxon ak yooyu lu leen Amérique taxawoo ci bitim réew loolu tamit yeneen réew dañ koy def mooy ay France ak ay Japon ay Chine ak yooyu yëpp dañuy taxaw seeni doomi réew kon Sénégal tamit li ñuy xaar ci moom mooy mu jéem a jàppale entreprise sénégalaise am jëm leen a pousse jëm leen a jëmale kanam waaye di leen nas xawal damm seen i tànk def naa ne du taxawaay bu jëmale réew mi kanam day baax ñuy fàttaliku démb di fàttaliku démb di xool suñu waxi démb ak suñu jëfi démb pour xool nu ñuy taxawee tey ndaxte kat dafa am mag ñu dañ naan sa waxi démb ak sa jëfi démb bu niroog sa waxi tey ak sa jëfi tey loolu mooy yëfi gor